xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar sànni na akub pik daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci défaite bi nga xam ne moom la war a daal di am ci élection présidentielle 2029 yu nama daal di amal ci réewu Sénégal bis bu dëggalee boppam ne day nama daal di jàmmaarloo moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Waly Diouf Bodian ne akub politicien bu waajalee boppam samp appareil boo xam ne kenn mënu koo daal di détourner ci milieu politique bi ne képp ku taxaw ne da ngay daal di jàmmaarloo politicien bu mel noonee ci élection 2029 ñu dama daal di amal ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne ngandam defet nga nama daal di jël ci kanamam. waaye tamit kii di Waly Diouf Bodian daal di wëyal ne incha allah benn sénégalais du mën a daal di gagné premier ministre bii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2029 yu nama daal di amal ci réewu Sénégal. ne ku xam li ni mel noppal sa bopp noppal say mbokk kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodian daal di yëkkati daal di sànni ay pik maanaam gaaruwaale jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. te kàddu yooyu tamit Waly Diouf Bodian daal di yëkkati day daal di firnde kàddu yi nga xam ne moom la fa soloon démb te muy daal di wax que ne moom akub poste bi nga xam ne moom lañ ko daal di tabb tënku ko lépp lu mu bëgg a wax wala bépp position politique bu mu bëgg a jël ci réewu Sénégal da koy daal di jël te du xalaat ne akub directeur la DG la wala akub ministre la. donc kii di Waly Diouf Bodian yëkkati na akub pik daal di koy jëmalewaat ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy xamal que ne bu sampee ndëndëm ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal du am dara ndax Ousmane Sonko ku dut moom sax bu ñëwee dina ko daal di écraser. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.